xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. premier ministre bii di Ousmane Sonko ci question d'actualité face au gouvernement bi mu daan amal biir assemblée nationale yëkkati woon na foofee kàddu daal di koy jëmale ci rapport IGF si bi nga xam ne moom lañ épinglé woon kii di Mimi Touré mi nga xam ne moom mooy actuel haut représentant du chef de l'État. si li ni mel premier ministre bi di Ousmane Sonko ne ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi moom ci wàllu boppam moom moo jëloon rapport boobee nga xam ne waa IGF ñoom ñoo ko amaloon jëmale ko ci jëmm kii di Mimi Touré. ginnaaw ba mu daan nekk ci boppu conseil économique social et environnemental daal di koy exécuté ne rapport boobee yépp le président Macky Sall exécuté woon na daal di ciy bàyyi benn recommandation kese te muy recommandation numéro 2 ci rapport boobee te muy daal di wax ci privilège yi nga xam ne moom la présidente bu conseil économique social et environnemental di am ci réewu Sénégal ne rapport boobee ginnaaw ba ko Amadou Ba à l'époque nekkee woon premier ministre jotee dafa sàkk woon ci yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di koy exécuter le 3 juillet 2023 waaye ne li ni mel taxul woon yoonu réewu Sénégal amaloon akub liggéeyam jëmale ko ci rapport boobee nee nag ñoom ginnaaw bañ agsee ci bopp réew mi ba mu jotee ci rapport boobee jël na ko daal di koy transmettre justice su réewu Sénégal te ne ci seen air liggéey bi nga xam ne moom lañ war a daal di amal jëmale ko ci rapport boobee si bi nga xam ne moom lañ épinglé kii di Mimi Touré ne yoonu réewu Sénégal dina ci daal di am taxawaayam tax ne ñoom en tant que exécutif dinañ ci daal di amal liggéey bi nga xam ne moom lañ ci war a daal di amal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.